kon ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa. dafay ñuy gërëm ñi seetaan ci teewe xalifa Basiir ak ñi seetaan ci teewe xalifa Muntaxa di ñuy gërëm it ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci Daaru FM di gërëm ñi toog ci salle bi yëpp képp koo xam ne yaa ngi doon déglu tafsir bi ci koor gi ñu ngi lay gërëm ak foo mën a ne di la sant bu baax di la ñaan yàlla defal la tawfiix ak taysir may la fanu gudd ak wér gu yaram ak wasawu yaatu bu ko defee ñi ngi ci àndoon ñu ngi leen di gërëm bu baax ku mel ni Habib mii ñu ngi koy gërëm bu baax ci taxawaayam ndax moo tax sax tafsir bi am fii ñu ngi gërëm it Taa Ndaw mii wax dëgg yàlla moom it daanaka du tardé di gërëm Yuusufa Ndaw am na ci taxawaay di gërëm Taha Ndaw bu Cheikh Mahamadou Basir nga xam ne bu ñuy tafsir moom ngeen dégg mu wax ñoom ñëpp am nañ taxawaay bu baax ci tafsir bi ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax di leen ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram ak wasangu yaatoo yaatu liggéey bi fekkee baax na yéen la ndax taxawaay bi ngeen ci am sax man amu ko ci maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax bu ko defee li des sëñ bi ñu jox la ko nga mottali ko waaw nga waxtaanal ñu bu ko defee yi nga xam ne lañ doon def nii dañ ko def pour sàkku xiw mooy xiwu suñ borom ndax jaam bu ñëwee ci àdduna li mu war a def mooy mu sàkku yiw lépp loo xam ne rek jaam dana ko def ci àdduna te du sàkku yiw rek pertement la te alxuraan day may nit xiw ndax téere la boo xam ne leer la te téere melu ni moom bépp téere bu ñëwoon sànku na ba mooy ak téere bii kenn mënu ko sànk kenn mënu ko yokk kenn mënu ko wàññi barke la leer la képp koo xamee ne jullit nga boo dëddoo alxuraan sa dund bi dana métti lool dund jullit man ta neex mukk loolu dafa jëfandikoo alxuraan moo tax fii ñu doon barkelu di tafsir alxuraan bëgg it koo xamante ni bëgg nga ko xam nga mën naa ne ko ci xam mu nekk sa occasion ndax fi ne li ñuy wax laxas dem jàngi yombutut mais bu amee kuy wax sa pegg nga faru di dégg yàlla mën a am lu la may ci loola looloo tax ñu koy def bu ko defee te it bëgg it lu mel ni am fii nag wax dëgg yàlla ndax lu baax la ndax alaay man daw xamul du alxuraan alxuraan na ko fal si naa moom it alxuraan na ko fal jullit ñi alxuraan leen fal moo tax alxuraan dara mel ni moom moo taxoon ñu nekk fii di ko tafsir mais du dara waaw loolu daal ñu ci dugal bu ko defee nag ñu ngi ciy def li ñuy wax muraat ñu ngi sàmmante ba duñ ci waxee bakkan lépp luñ ciy wax dañ koy teg ci ixtimaat boo xam ne day wér nga xam ne day nekk riwaaya boo xam ne mu fasiroo ne ñoo ko wax si lañ koy teg mais duñ ko teg ci bakkan waaw xàmmee nañ ci li nga xam ne mooy fiil yi ak faayal yi ak mafool yi te loolu boo ko xàmmee mën nga wax ji ci aw yoon xàmmee masdar yi xàmmee taqdiir yi te loolu boo ko xàmmee yaakaar naa boo xamul doo tafsir bu ko defee fiq bi it daf si ñëw ñëpp kay fiq bi it boo ko xamut it da nga am problème daf si ñëw usul it daf si ñëw bayaan daf si ñëw ndax jàng nañ ci biir rek fa basirum bi xansa bi alim xam nga mbugal kenn du ci bigal nit mais loolu sabootale taxakum yooyu yëpp yàlla def na xam nañ ko te ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax leer na trop leer na bu ko defee nag ñu ngi jégalu bu baax nag leer na trop ñu ngi jégalu ñëpp di ziare ñëpp di balu àq ñëpp di baal àq ñëpp nga xam ne daal nooloo tax daal ñu dugg si mais du leneen dëgg la tiyaaba la ñuy wut di ko wutee si xadara bii nga xam ne mooy xadara ay ma ndaw waaw loolu daal lañ moo la ci dugal Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Deme moom it ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant ndax wax dëgg yàlla bañ commencé tafsir ba léegi dañuy xebalal ay xale yoo xam ne dañuy ñëw fii di jàngal alxuraan macha allah te loolu mbégte la lu baax la ndax daaram ji baax na ci dëkk bi trop ndax am na ñoo xam ne bi mu ñëwee fii di jàngale si dañ mën alxuraan te bu fi ñëw doon mën naa am duñ ko mën mais bi mu fi ñëwee la loolu am kon ñu ngi koy gërëm bu baax fi ni bënn booy yu nekk Daaru Salaam yoo xam ne xam nañ alxuraan te ñu ngi ko xamee Cheikh Ahmed Tidiane Deme
kon nañ ko bu baax sant nañ ko bu baax daaraam ji barke na lool ndax barke gi mooy ñi koy jàngee ñu ngay xam loolu mooy barke daara te moom it am na taxawaay ci daara ndax amul soxla fen léppam jàngale la soxlawu dara ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal fan gudd ak wér-gu-yaram ak wasak daal di jàll yokk ko képp koo jàngee xam te jëriñu barke Rasulaay sëñ bi daal mbir maa ngi noonu wasalaamaaleykum wa rahmatulah auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp ku ci ne turam ak santam di si jiital alaaji Muhammadul Moustapha Muntaxa Omar Ndaw mi nga xam ne moo doon tafsir léegi ci bopp suuratu Jaasiya nee na mu ngi gërëm waaye ñun ñoo ko war a gërëm ci maanaam lii mu saxal fii nii naam sax am na ñu ko fi jiitu woon tafsir mel ni maamam tafsir na fi ak sëñ Mouhamadul Habib baayam kon bu demee ba nga xam ne moom yàlla yenkewal na ko ba mu mën loolu ci baaxaayam mu man ko lool ñëw di ko joxe ci xadara bii dañ ko sant dañ ko gërëm ñun ñoo ko war a sant waaye moom waruñu sant ñoo ko war a sant ñoo ko war a jéggulu di ko ndokkeel it bu baax a baax a baax nii mag ñi daan tafsiree lay tafsiree tafsir alquran yombut dafa am ay jumtukaay yoo xam ne su dajeewut ci yow mënoo firi alquran ndax waxi yàlla la mu wàccee ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bi waasatati Jibril muy téere boo xam ne lépp ngi ci lépp àddina lépp doom aadama lépp dundub àddina lépp dundub àllaaxira lépp mu ngi ci téere alquran moo tax dañ ko sant bu baax daf de loo xam ne nag dañoo wax ne mën nañoo wax ne waajibu kifaay yi la mooy li ñoo fardu kifaay yi waajibu kifaay yi buñ ne waajib nag ci ngëru Maalik waajib ak fardu benn la ci ngëru Maalik ba mu des ci aj bu demee ci aj nag foofu dañu tàqale waajib ak fardu ba waajib ponk laay do mooy loo xam ne danga ko boo ko deful mën koo jengee deret mais farta foofu ci aj ci Maalik mënoo koo jengee deret loolu la ñu wute kon lii waajibu kifaay yi la mooy loo xam ne tey bu ko ñëpp bàyyee ñu yedd leen dëkk bi tey weeru koor jot tafsir ci fa alquran dañoo ne waaye Daaru Salaam lu leen jot dëkk xadara Alaaji Omar Ndaw bu boobaa ñi nga xam ne mën nañ ko te defuñ ko bu ñoo yedd ñoom la ñuy yedd su ci baakaar xamee ñoo koy yenu waaye bu ci kenn jógee ci ñoom jël responsabilité boobu wuutu ci ñëpp kooku loolu la ñu tudde waajib fardi ba wàcc na ñi ci des moom nag moom ñu ci wuutu ci suñuy bàyyi wuutu ci suñuy maam yi wuutu bi borom xam-xam yi fi nekk yëpp kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak sutura may ko fan wu gudd xam-xam bi gën di dooleeku rek doomu aadama lu mënta am mën na caay doylu ba mu des xam-xam ak xaalis xam-xamu xaalis moom nit du ci doylu mukk yonent bee ko wax kon nag xam-xam bi yal na yokk yal na yokk dañoo wax xam-xam bi nga xam ne wax biiw la yàlla moo koy yenkewal jaam may ko te du ko jàng xam-xam yooyu ñi ciy cëru yal na ci bokk te yaakaar nañ ko ci ndax ku ne xam ne maamam xut bu samaan la bàyyi min ñaanal na ko te doon na ko xiir ci njàng moo jur lii yëpp tey fa mu tëdd xolam dana sedd te maamam mi nga xam ne moo jur yaayam liggéey na ci kër Alaaji Omar Ndaw loo xam ne suñ ne ko sa doom nga ci saalu Alaaji Omar Ndaw di tafsir alquran dana wax ne jombut ko jombut ko de moom be lu mu defalu Alaaji Omar Ndaw xamut ci kaw suuf rakkam yi ki toppoon kawam luñ defalul sëñ bi amut ci kaw suuf seen lépp sëñ Omar Ndaw la woon loolu nag foog yàlla fay ko bu ko fayut ci doom yi rek fay ko ci sët yi te gis nañ ci doom yi lu sedd xol gis nañ ci sëtam yi lu sedd xol bu fay xamul rek ci ñoom la waaye du ci moom du ci kim doon liggéeyal li tamit kon nag
mu alaaj Moodu jërëjëf suñ xol sedd na yal na sa xol sedd sëriñ bi xolam sedd na bu baax a baax ndax lii moom nga koy defal man ñu bëree bëri dañ maa woon ne ma tafsir bi de du ma ko tardé dama koy déglu ñu bëree bëri ñu koy déglu bu bëri nañ de ji nga rajo yi moo tax sax ñu bëri ñëwuñ mais am na ñoo xam ñu ngi ci dëkk bi di ko déglu am na ñoo xam ne ñu ngi ci tund wi di ko déglu fii ba côté fële dëkk bu le côté dëkk ñu sant Dramé noonu kër Abdou Diango am na ñu may wax sax di ma wax ne ñu ngi koy déglu waaw nga xam ne rek wax dëgg yàlla nit ñi xittal na leen te mbirum Daaru Salaam ñor na leen te ñuy xaju fii xam-xam buy gongeekoo fii di dem ci ñoom moo leen gënal beneen buñ mënta am waaw ñi nga xam ni ñoo koy wesaare nii ñoom it wax dëgg yàlla nit ñi ñu ngi leen di féliciter trop seen liggéey baax na trop yal na yàlla jàppale leen lii yal na dem ba nekk ay télé waaw ñu naan télé sëñ Muntaxa télé sëñ Basiru loolu dana sedd suñu xol lool waaw ndax ñoom muy Habib muy sëñ taa mii am nañ taxawaay ci kër gi trop lépp lu xew-xew xamuñ buñ xeeb te it xooluñ ci ku leen faale xooluñ ci kuñ faale ku ci am xew rek ñoom dañ ko wesaare seen yoon nuwu ci ñoom kër gi la ñuy liggéeyal waaw taalibe yi la ñuy liggéeyal sëriñ bi la ñuy liggéeyal ñoom it yal na yàlla jàppale leen tafsir bi nag moom wax dëgg yàlla li ma ci mulaaxasa lépp feeñ na ci boo demee ci wetu naxu bi boo demee ci wetu sarfu bi soo demee ci bayaan bi badiya bi boo demee ci mahaani bi muy waaje jaani bu balaax yi lépp daf ci feeñ te dafa leer te sëñ bi la ko waaja waxoon rek bi mu dégloo tasi ba sa kanam mu ne ko escorté naa la ba nga pare waaye gisuma sara fóot waaye wax dëgg yàlla yow tamit liñ gis sara fóot waaw suñ xol seet na bu baax suñ xel gën naay dali tamit ndax xam nañ ne lii di génnee fii ku ko dégg da nga xam ne jaar na yoon te ki koy def mën na ko trop tey bàyyi na ci xelam waaw tey dafa wut ko pour bànneexu bakkanam ndax tafsir alquran ñaar rekk la tafsir bil maasuur ak tafsir bi ra'y tafsir bil maasuur mooy tafsir bi nga xam ne alquran moo koy firi boppam danaa ci ñëw sax tafsir bi ra'y mooy bi nga xam ne waa ji daa wax lu ko neex rek dégg na lu ko arab mais lu ko arab yombut a dégg ndax da nga gis benn baat ci arab mën naa am juróom-ñetti firi wala juróom-ñeenti firi mais bu waa ci xarina bi nga xamee lan la ci yàlla nam ma loolu dafay am ci alquran moo tax yombut a firi waaw comme ayaat bi dana firi muxjisaat am na place muxjisa la fay firi fii dana firi aaya alquran kon nag loolu yëpp da ciy am mais xàmmee ko dafa am solo waaw su ko defee nag liñ ci bëgg njàmbaas rek wax lan mooy njëriñu alquran ci lay bokk parce que moo ñu fi dajale te weeru koor la ci la wàcc beneen bi tafsir dana am luñ ci junju pour rek ñiy déglu gën cee bàyyi xel gën a bàyyi xel ne alquran bi ñuy déglu ci boppam mën nañ cee déggee alquran bi ñuy déglu mën nañ cee déggee alquran moom dégguwaay ñaar yi la alquran ak wax ak hadis mooy sunna li jëm ci waxu yonent bi wala jëfam wala luñ jëf mu saxal ko ci la ñoo déggee alquran wala saaba yi liñ fi bàyyi gannaaw bi fi yonent bi jógee li ci des yëpp ay luñ jàngala di ko yokku di ko ci góorgóorlu jamono bu ñëw alquran mën na ànd ak moom ndax da nga gis kuy tafsir ci jamono bu njëkk ba ak kiy tafsir jamono bi li ñoo wax yëpp benn la mais foog mu wane ci jamono fi mu toll loolu bëgg naa ci insister boo demee suratu laa qasimu bi yawmil qiyaamati yoo waxee balaa xaadiri naa la anu sawiya banaanawu bi gaa yi yéemee dekkal yàlla ne leen mën naa dekkal sax ba ma yemale sax baaraam yi ngeen yore xam nga yàlla bu dekkalee jëmm ji ba pare baaraam jafewul mais baaraam yi dem nañ ba jamono bii siècle bi passé borom xam-xam yi ci lañ xam ne yàlla la ko taxoon a wax du baaraam bii mais ras-rasi baaraam yi ci ne xam-xam moo génnee loolu muy basamaat tey yow bu ñu soxloon ci yow dara da ngay ñëw rek tamponné ma tamponné ñun ñii ñëpp kenn du nirool nga sa morom mais baaraam yi ñun ñëpp ko niroole nii mais xam-xam bi ci yàlla di wax ne danaa leen dekkal ba seen poli baaraam ya ras-ras yi ci ne danaa ko def kenn ku ne na meloon parce que loolu moo gën a jafe ras-ras yi ñeent la ko ñeenti ras-ras moo am bi def nii ak bi ron ak bi jaxasoo ak bi nga xam ne dafa wàcc génnul nit ñi léegi nag nit ñooñu lu nit ñi bëri nag kenn bokkule ko sa morom ñaata milliards yi nit man nga niroog nit tey mën naa génn fii rek gis benn waaye na ko ay Yuusufa mais lii kenn du ko niroog nit loolu alquran moom laay junj foofu alquran jamono june xam-xam bu génn dangay boo ko seetee ci alquran fekk ko fa
waaw bi ñoo weddi dekkal nag yàlla ne leen danaa leen dekkal lu ma xattan la ba sax àlla annu sawiye banaanahu seen poli baaraam yi sax dinaa ko yemale waaye namut ci pol bi fii waaye pol bi borom xam-xam ne ras-ras yi nekk fii mooy empreinte bi loolu la ci namm tey daal te ku koy def sa empreinte la ñuy jël ndax kenn bokkulu koo kenn loolu seegal bi passé ci la ko borom xam-xam yi génnee loolu bi ñu ko génnee nag la borom waa alquran nag ne leen lii la yàlla doon wax jamono june nag bu ñëw nag kii tafsir ndax xam jamono bi waaw da koy dimbale ci laay gën a mën a expliquer waaye li muy wax nag du génn wax jafe ne woon du génn alquran du génn hadis du génn waxi saaba yi su ko defee ñu ngi nuyu ñëpp loolu dañ ko si roon ñambaas rek gannaaw buñ sante yàlla mi nga xam ne moo wax ne zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin mooy alquran mu deeleetu ne kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyan li qawmin yaqiluun mooy liñ doon jàng léegi rek daf de téere boo xam ne amul lu ci nekkut kéemtaan yu si newut amut téere la boo xam ne ku jub ci ngay jubee téere boo xam ne ku xam ci ngay xamee ku tedd ci ngay teddee waaye ni muy teddale ay nit nag laay toroxale ay nit moom la alaaj Moodu junj waaw ndax ku du jàng alquran mayee satan dankan rek ci ngay dund waaw te bëllëg yàlla bu la dekkalee gumbal ci la lay dekkal waxuñ ne gumba bët waa gumba xol lañ wax moo tax ñu naan gumba foofu dégg nga waxuñ ko gisut ak ay bëtam loolu du gumba loolu ñàkk gis la gumba ci xol laay ne mooy xol bu feebar mënta gis mënta nangu dëgg loolu mooy gumba dégg nga téere la boo xam ne téere bu yàlla moo ko wàccee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku ñu ngi julli si moom mu fonk ko lool bayee ko xeetam bi ñu war ci xàttewoo mooy loolu mooy la arabe wax dostour mooy constitution mooy téere bi nga xam ne ci lañ war a xàttewoo buñ ci xàttee ci lañ war a àttewoo suñ ci àttuwul ci lañ war a àttewoo téere la boo xam ne wax yu la wax yu mooy loo xam ne wax yu nag dafa bëri façon téere la boo xam ne mu'jiza la mooy mu'jiza bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng ko dafa am yool waaw alquran boo jàng ko jaamu yàlla la moo tax yonent tamit afdalu ibadati ummati tilaawatul quran maanaam li jaamu yàlla gi gën ci jaamu yàlla sama xeer yi mooy jàng alquran julli baax na waaye boo jàngul alquran doo julli moo tax jullit bu ne faratale ci moom mu mokkal fatiha moo tax jullit ñi nañ góorgóorlu seen doom yi jàngam français baax na lool jàng anglais baax na lool jàng beneen langue baax na waaye alquran jullit daf ko war a xam waaw jullit boo mokkul fatiha mënoo jullit yow kenn foog ñu jiite la loolu sa dayob sàggan la ci ab jullit yoon muy alquran ba tey képp ku ko taxoo di ko jàng wala nga di ko jàngale boo ëllëgee mooy nekk sa moo lay ramm mooy taxaw sa diggante yàlla mu ramm la iqra'ul qur'ana fa innahu yaji'u yawmal qiyam shafi'an li saahibihi alquran mooy ramm képp ku koy jàng alquran ba tey yàlla wax na ci hadis qudsi ne man shaqalahu alquran an dikri aw mas'alati a'taytu afdalu ma uxti sa'ilin képp koo xam ne yaa ngi hittoo alquran ba xam ne yow man sax dooma tudd wala dooma fàttaleku te dooma ñaan xam nga am na ñoo xam ne dañu xëy di ñaan yàlla képp koo xam ne hittoo gi nga hittoo alquran moo tax loolu mënoo ko ci man yàlla nee la man danaa la jox loo xam ne moo gën fuufu yoon li ma jox ñi xëy di ma laaj di gont di ma laaj kon alquran am na dayo bu rëy ci jullit ñi mu delloo te ne yonte bi ne alquran de yonte bi ne seen xol yi dañoo xoomaak innal quluba tasda'u kama yasda'ul hadid xol yi dañuy xoomaat comme ni weñ gu ñuul xoomaatee saaba yi na ko yaa rasulallah xol bu xoomaatee ana lan moo koy leeral lan mooy dindi xoomaat gi boo yaade ko mu ne tilaawatul quran wa zakrul mawti loolu mooy dindi xal bu xoomaat kon alquran dana dimbale jëmm ci ahkaamam yi waaye dana defar baatinu doomu aadama ci ku koy jàng ba pare mu ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu ki gën ci yéen mooy kiy jàng alquran te da ko jàngale kon Moodu mi tey mën nañ ko seedeel ne ci tànneefu xeet wi la bokk parce que jàng na alquran man na bu ko neexoon da ko nafar di dem rek waaye mën a tafsir ñëw di ko jàngal nit ñi ñu xam ko pour mën a xam hidaayatu loolu mooy jàngale alquran jàngam alquran léegi def ko darsu rek di ko jàng di ko mokkal bi mu xewee yàggut mais bu ñëkkoon jàngam alquran ak tafsir alquran ñooy ànd
bind bu ñu la jàngal lañ la koy tafsiral noonu la daan mag ñu njëkk ñi daan jàngee boo paree ci jàng mi rek da ngaa mun tafsir xam nga sëñ bi nee na bi ko bàyyam jàngal su ko joxaan bind bu demee sàmm ba ñëw da ko bu tëree rek da ko koy firil ba moom ci la doxee mokkal moom li ñoo téere ñoo jalaalay ni taqdir yëpp ci la ko mokkalee boobu jàng na ko ba mokkal ko te gisul jalaalay ni waaw noonu la ko doon firi mbaayam doon firil alquran moo tax ki gën ci xeet bi mooy ki jàng alquran xam ko da ko jàngale kon alaaj Mour ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay ndokkeel ci loolu di la xamal ne ñun ñëpp nañ seede ne bokk nga ci xiyaaru umma loolu nag sant yàlla la yow ngeen xiiw rek nga ci doon wut xiiw bi yónnante bi jox la kay moo ëpp doole lépp te Ibnu Mas'ud dafa wax ne man araada ilmal awwalina wal axirina fal yattadabbaril Qur'an Abdullah Ibnu Mas'ud ku ne xam ne ci mu fasirooni sahaaba yi la bokkoon mu Abdullah Ibnu Umar nee na képp koo xam ne bëgg nga wulóomul awwalina wal axirina dajee ci yow dal jàng alquran da ko seetantal baatu seetantal boobu nag mu ñu moo ñu fi dajale mooy tafsir alquran moo tax xam yax bi kese te xamoo firi bi amul njëriñ xam firi bi te doo ko jëfee amul njëriñ jëfee ko te doo ko sellal amul njëriñ seen maam moo ko wax ci Nasihatul Ikhwan nga ñetti woyam yooyu nee na nga jàng dara xam ko te mënoo koy firi amul njëriñ na boo ko mënti firi doo ko jëriñoo man koy firi te doo ko jëfee amul njëriñ man koy jëfee te doo ko sellal amul njëriñ kon nag képp ku bëgg a dajale wulóomul awwaliina wal aaxiriina da nga jàng alquran da ko seetantal waaw alquran na mënoo koy seetantal te firi luñ la ko firi alquran mutawatir maanaam nekkul loo xam dama jàng naa lu arab rek dama koy firi déedéet kenn mënu ko dañ la koy firil nga xam ne lii la léegi nag tadabbur boobu noonu ñuy def alquran bala nga koy mën foog ñu firil la alquran foog ñu firil la ko ndax téere la boo xam ne yàlla nee na anzalnaahu ilayka mubaarakun kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayaati wa yazakkaru ulul albaab aw li yatazakkaral ulul albaab téere la boo xam dañ ko war a seetantal mënoo seetantal loo xamul téere la boo xam ne borom xel yi dañ ci war xelu da ci fàttaleku di ci góorgóorlu man loolu mënta ne te firiwuñ ko kon tafsir alquran farata la ci xeet wi waaw buñ ko bayee rek xeet wi yëpp am nañ bàkkaat kon nag ku ci taxaw war nañ la félicité war nañ la ndokkel war nañ la ñaanal yàlla jàppale la téere bi yeggul waaye yal na yegg di nga baamuwaat ko ay yoonu yoon ndee wax dëgg yàlla tafsir bi leer na ci ñun te suñ xol seet na ci bu baax a baax muy téere boo xam ne it téere la boo xam dana génnee nit ci lëndëm andi ko ci leer kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija naasa mina zulumaati ila nuur loolu yëpp nag bi izni rabbihim ila siraatil azizil hamid téere la boo xam ne dañ ko war a muraajaa li tax ñu war koy muraajaa suñ dul lépp téere bi li yàlla tere ci la ne li muy dégli ci la ne li muy tëkkoo ci la ne li muy déele ci la ne lépp ci la nekk li ñoo xamee suñ dund tey li ñoo xamee dund yónnente yi bu njëkk li ñu xamee suñu àddina li ñu xamee suñu àllaaxira ni ñu war a jëflanteeg nit ñi ci wet ak njaay ci wet ak njënd ci wet ak wax ju baax wax ak jëflante loolu yëpp mu ngi ci alquran loolu nag mënuñ koo xam mukk lu ñuy muraajaa téere bi te muraajaa téere bi jamono jim gën mooy jamono weeru koor ndax ci la wàcc shahru ramadan allazi unsila fiil qur'an ci weeru koor la wàcc moom alquran bi mu ne unsila fiil alquran nag fi ramadan fii alquran bi ko yàlla waxee weer wi yëpp kon ban bis la ci wàcc wala ban heure la ci wàcc moo ci des li ma laa xamal ne alquran day firi boppam mu ñëw ci sóorootu bu duxaani inna anzalna fi laylatin mubarakatin duxaan inna anzalna fi laylatin mubarakatin léegi kon xam nañ ne ci guddi la wàcc guddi gu barkeel léegi guddi googu ban guddi la xam nga foofu leeru mu ngi gën a firi boppam mu ne ñu inna anzalna fii laylatil qadar loolu leer na léegi ci guddi gu barkeel la ñu ne ko guddi googu ban la mu ñëwaat bale mu ne ñu ci guddi laylatul qadar la kon guddi laylatul qadar ci la alquran wàcc moo guddi laylatul qadar nag ci biir weeru koor la nekk moo tax mu raaja alquran li ci gën mooy def ko ci biir weeru koor te jibril alayhi salaam weeru koor bu jotaan day wàcc bët bu sa dana ñëw ci yonent bi ñu toog di nafar alquran ba weeru koor bi yonent bi mujj a woor nafat boobu ñu nafatoon alquran
nafat bu mujj boobu sahaaba yi nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon ñu mel ni Zayd ibn Thabit ak yeneen i sahaaba mokkal boobu ñu mokkaloon bi Ousmane di bindaat téere bi muy dajalewaat alquran bind boobu lañ jël mooy alquran bi tey mooy muraaja bi Jibril mujj nafat ak yónnent bi waaw ndax boobu wàccitut nafat biñ mujj nafat nañ nafatee woon sahaaba yi noonu lañ ko mokkale woon Zayd ibn Thabit ku mënoon a mokkal la ku mënoon a takk la te du fàtte moo tax bi Aboubacar dajale bi ko Omar waxee nañ dajale alquran moom la njëkk woo mu jiitu ko délégation bi lañ na bi moo ko jiitu woon ndax loolu li ko waraloon alquran bi muy wàcc ci ay der lañ ko doon bindi wala ay doj wala ay bant bi fi yonent bi jógee nekkut benn téere am benn xare bu am ñu koy wax xaswatu Yamaama maxarakatu Yamaama la ca dee nag ci ñoo xam ne ñu mokkal alquran ne dañoo bëri googu ñu bëri woon Omar ibnu Xattaab nag bi ñëwee ñu ne lu mat juróom-ñaar fukki ni dee nañ ci Omar tiit ñëw ci Aboubacar ne ko yaa fi wuti yónent bi ñi dee ci ñi mokkal alquran bëri nañ am naa xalaat boo xam ne nag dinaa la ko wax mu ne ko lan la mu ne ko dama bëgg alquran ñu dajale ko maanaam mboolem lu nit bindi rek na ko andi ñu dajale ko benn dajale ñu xam li mooy alquran ndax ëllëg bu ñëpp dee ëllëg xare yi comme du jeex ñi mokkal alquran bu ñeneen ñi dee gisuñu leen ñu mën cee sukkandiku Aboubacar ne ko du ma ko def ndax yónent bi defut ko woon ko ku wegoon yónent bi la moom it waaw ndax bañ na rek ñu ne lim def bi daa la Omar di wax ak moom di ko mocc ba mujj gi mu nangu ci lañ wooyee Zayd ibn Thabit ñu ñëw ak ñi ñoo ñëpp ñi nga xam nañ ne mokkal nañ te mën nañ jàpp ñu dajale loolu yëpp indi ko jox ko Aboubacar ñu def ko ab takk mu ne ci Aboubacar ba mu fi jógee Omar jël ko mu ne ci Omar bi mu fi jógee mu ngi ko bàyyee ci néeg doomam ji ñu Hafsatu suñ yaay la ma sonn si yónent bi la bi jamono Ousmane nag xare yi nag gars yi génn nañ réewi araab yi ba dugg nañ réewi ajam yi léegi nag alquran bi nag kenn ku ne booy dem imam bi buy dem ci dëkk bi nga xam ne fa la jullit ñi fa lañ ko yebal mu nekk fa amir buy dem la mokkal rek laa yóbbu parce que téere bi mu ngi fii léegi nag la mokkal na mu ko jàngalee ñële ak nañ koy jàngee bokkut ak lu dafay wuute tuuti ak luxatu Quraysh parce que arab dañ bëri ay lahajaat ñoo gën a bëri pëli ay làkk xam nga pël ak séeréer dañoo bëri ay làkk noonu la arab yi amee ay làkk mais nag làkk Quraysh yi nga xam ne ci la wàcc moom moo ci ëpp doole léegi nag bi nga xamee ne làkk yooyu dem na saaba yi gën di dem ak a ñëw ci lañ wax Ousmane ne ko nag alxuraan yi bëri na liñ ci yàq ci wet ak maas gi boobu maas amagul waaye ci wet ak maas bi mooy ixraab bi yooyu yëpp dañ ci yàq wetu baar yi dañ koy yàq léegi nag dañ bëggoon ñu fexe def ko benn téere boo xam ne dañuy dajee waa ñi nga xam ne mokkal nañ ko ci waa Quraysh ak ñi ko mokkal ci araab yi waa ansaar buñ dajeewee ñu def ko benn téere mu nangu ko buñ dajee ñu def ko benn téere damay gàttal rek téere boobu moom lañ jox Ousmane ñu def ko juróom-ñaari téere am na ñu ne juróom-ñaari téere lañ ko def am na ñu ne ñeenti téere lañ ko def Ousmane jël benn bi bàyyi fi Madina ci la ñu xàttewoo jël benn bàyyi Màkk benn dem Saam benn Kuufa benn Basra am bu dem Yaman ak Bahrayni foofu yëpp kenn ku ne jox la benn kaamil boobu ci la ñuy julli ñi dem àttewoo kaamil boobu nag mooy dox ba tey jii kaamil moo tax alxuraan lu ko gën a wér amut lu ko gën a téere bu gën a mucc amut ndax mu'jiza yónnent bi sallallahu alayhi wasallam anbiya yi jiitu yëpp seen mu'jiza seen xeet bi dañ koy gis waaye bu xeet woowu bu anbiya bu nëbbi yu bi demee rek mu'jiza bi foofu la yem Moussa bi mu fi jógee xetam bi ku koy yore jeex na ña fekkoon Moussa rek ñoo gis mu'jiza bi waaye ñi ñëw gannaaw xamuñ ne Moussa dañ ko dégg ne Moussa am na mu'jiza mais gisuñ ko yónnent bi dong moo am mu'jiza boo xam ne xeetam yi ña ko fekkee ak ñi fekkee wutoon jamonoom yëpp ñu ngi ci teg seen bët mooy alquran lu yónnent bi rek moo ko am loolu nag sàmm gu yàlla sàmm alquran moo ko waral moo tax téere la boo xam ne kenn waru ko caaxaanee mooy dund suñ dund àddina mooy suñ dund àlaxira suñ ko xamee suñ ko xamul téere boobu nag dafa laaj leeral surtout ci jamono weeru koor bii ci la ëppee leeral ko ci la ëppee ñu ciy fàttali waxante ndax diiru fukki weer ak benn nit mën na cee sàggan waaw waaye buñ toogee ne yàlla lii la wax lii la digle yàlla lii la wax lii la tere
yàlla fii la wax ñu xaw ñu koy def ci muraajaa ci weeru koor balaa weeru koor jotaat yow mi nga xam ne yaa toogoon di ko déglu nga bàyyi ci xel di ko boo koy di nafar di ko gis sëñ bi njub dana yomb torop waaw njub dana yomb torop waaw waaye foog ko rek sàgganee ko noonu te leetar la boo xam ne leetar buñ la ko bindee est-ce que boo ko jàngu da nga ci xam dara moo tax tafsir alquran farata la farata la nag waaye ki nga xam ne moo ko taxawee nag moom daf cee wuti ñëpp moo tax ma ne leen fardu kifaaya la wala bu nekk ne waajibu kifaaya yi kon nag ku ko taxawee war nañ la sant war nañ la tasji mooy encouragé war nañ la màggal war nañ jot dayoo ndax fii ma toog nii de Moodu laa bañ a seene rek waaye ni kon sax man damay toog ci suuf ndax moom alquran moo ko yëkkati mu toog fii ci kaw man alquran ci suuf la ma toog loo waaye moom xam naa ne loolu da koy seene moo tax du sama rëy du dara waaye moom laa ci seet ñu ngi lay sant bu baax alquran boobu nag ci diiru ñaar fukki at ak ñett ci la wàcc alquran bu neexoon yàlla téere yi fi jiitu yëpp yàlla da koy jël rek dajale rek jox la ko muy tawraat muy yeneen téere yi daa ñëw rek wàccee ko waaw mais alquran mu ngi ko wàcc ci diiru ñaar fukki at ak ñett loolu nag da xam na sabab bëgg nañ mu sax ci xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bi ko gaa yi di wax naan lan moo tax wàccee wuñ alquran jumlatan waahidatan wàccee ko benn yoon noonu rek am nga waa Màkki ñoom dañ doy waar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo tax ñu wàccee wuñ alquran benn yoon ci moom comme ni ñu daan def xeeri njëkk yi yàlla ne leen du ma ko def ndax dama bëgg alquran sax ci dënnam bi sax goo muy sax ci dënnam bi noonu la war a saxee ci dënn xeet bi ji nga alquran waxe yàlla ni mu diisee bu si yàlla dafa turoon jàpp na nit du ko mokkal waaw law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytuhu xaasi'an mutashaddi'an min xasiyatillah waaw loolu yëpp ay am saal la su ko defee diis gi mu diis bu nekkoon ne yàlla dafut ci jàppandal dafut ci yomb ci njàng ma konoon nit du ko mën a mokkal waaye nag yooyu baaxaayu yàlla la diir boobu ci la wàcc mu wàccee nag ci waasitatu jibril mooy wax yu góom ma la doon wax ñetti façon wax yu rek moo am wax yu dana firi al isharatu dana firi ilham dana firi al qasf fi al qalbi awil manaam dana firi loo xam ne junj lañ koy tuddee yooyu yëpp alquran moo ñu ko wax fa awha ilayhim an sabihu bukratan wa ashiyan yaakaar naa yax sa gër yàlla waaw awha googu junj lay firi fa awha ilayhim la leen junj ilham bi mooy wa awha rabbuka ila naxli waaw yàlla foofu dafa ilham yëmb dégg nga beneen bi mooy loo xam ne xam-xam boo xam ne yàlla da koy sànni ci sa xol bi rek moo xam jamono ji ngay neloo la wala jamono joo nelaw nga rek nga xam ko noonu comme ni defoon yaay Moussa wa awhaynaa ilaa ummi Moussa an ardihi loolu la yàlla waxoon loolu yëpp xel la ci wax yu waaye wax yu nag buñ ko waxee ñun lii xel yi njëkk daj mooy li yàlla sànni ci yónnente yi nga xam ne daf koy jaaree ci Jibril alayhi salaam waaw alquran wa maa kaana li basarin an yukallimahu llaahu illaa wahyan aw min waraa hijaabin aw yursila rasulan fa yuuxi bi iznihi maa yashaa innahu aliimun hakiim ñetti xeeti wax yi rek ñoo am wax yu bi nga xam ne ilham la bi nga xam ne yàlla dafa sànni sa xol ak bi nga xam ne dafa yónni Jibril yooyu yëpp ñëw na bi mu sànni ci sa xol wax nañ ko léegi mooy yàlla wax yu la ci gannaaw hijaab déedéet mooy yàlla am lu mu sànni sa xol bi nga xam ko noonu te da ko yëg xam ne lii lu ma yàlla xamal la beneen bi mooy yàlla wax ak yow te gisoo ko noonu la def ak Moussa beneen bi mooy alquranul karim boobu moo ñu tax a jóg mooy bi nga xam ne ci Jibril la jaar ñëw ci yónnent bi waaw muy loo xam ne nii ci diiru ñaar fukki at ak ñett la am te li tax mu am wax naa la alquran boobu nag tafsir ko nekkul lu bees comme ñun ni ñu tafsiree du lu bees tey ñun suñ tafsir nettali la mais ki tafsir alquran njëkk koy tafsir mooy yàlla ci boppam moo ko tafsir waaye mu tafsiree ko ci alquran tafsir alquran ci alquran mooy nga leeral maani alquran yi nga leeralee ko alquran ay misaal rek laa ci bëgg a indi ndax yàlla moo yonent bi su ma inna alaynaa bayaanahu maa koy wàccee si yow dajale ko dugal ko ci sa dënn bi waaye nag leeral gi man maa la koy leeralal loolu man la war loolu mooy tafsirul quran bi alquran boo jàngee Fatiha ba ci siraatal
lazina an'amta alayhim lu muy tekki siraatal lazina yoonu ñi nga xam ne an'amta alayhim léegi ay alquran bi ko firi mu ngi wax ne wa man yuti allah wa rasulahu fa ulaika ma lazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin ay boobu du moo firi bale ay alquran yëpp nag noonu la fi mu ne nii li ngeen jàng ci tafsir bi ren di ko seetlu booy jàngate alquran dina fat bul yàkkamti ba boo xoolee aay yi boo demee feneen aay boobu amul wuute dafay firi bu njëkk ba rek wala bu njëkk bi firi si bu mujj bi amul benn wuute am alquran mënta am wuute dégg nga kon ay siraatal lazina an'amta alayhim mooy yooni ñi nga xam ne yàlla xewal na ñenn yàlla xewal mooy nabi ni siddiqi ni shuhadaa yi saalihuuna yi ñooy ñi nga xam ne an'amta alayhim ndax ñoom ñooy xayrul maxduubi alayhim moo ñoo wala daaliina waaw ñoo duwut yóot ñoo duwut nasaraan kon ñii la yàlla bigal loolu alquran moo ko firil boppam waaw qul huwa allaahu ahad allaahu samad samad lu muy firi samad mooy kiñ jublu ñun lañ ko firee ci wolof waaye samad yàlla mu ne mooy lam yalid walam yuulat walam yakul lahu kufuwan ahad yàlla noonu la firee samad alquran moo ko firi as-samadu boo ko xamut yàlla ne mooy lam yalid mooy ki nga xam ne jurul te kenn juru ko waaw comme mooy samad samad baatu turu yàlla bu am doole la turu yàlla bu am doole la dafa doy waar waaw lu lay signifié fa jaxal na aliya saafilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin ca hijëri hijaratan min sijil mooy dooj woo xam ne dafa jógee sijil ñu bëri loolu lañ ko firee ne ay xeer la yoo xam ne dafay day ko lakk ci kii bi da ko sànni dana ko bëggalee waaye alquran bi mu koy firi daf ne ñu li yursila alayhim hijaratan min tiini ci zaariyaat yaakaar naa hijaratan min tiin kon mi tiin sijil mooy tiin mooy ban buñ lakk bi kon sijil xeer woowu mooy tiin alquran leeral na ko foofu loo xamatul lu ci nit di wax amatul lu ci keneen da wax alquran leeral na ko ba pare waaw walati ahsanat farjaha fa nafaxna fiha min ruuhinaa wa jaalnaa wamnaa ayatan lil alamin ci anbiya boo demee sóoratu tahrim yàlla ne wa maryama nuta imrana mu ngi fi wëlati rek la waxoon wëlati kan la léegi alquran nel mooy maryama alquran kon firi na ko foofu mu ne wa maryama ibnatu imrana allati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fii ji nga fële fiiha fii mu ne fii min ruuhinaa adama alayhi salaam fa talaqa adamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim yan kalimaat yooyu mooy yan kalimaat nga demaat ci saar wale mu ne la qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin kon baat yooyu aadama wax mooy kalimaat yi la yàlla sànni woon ko loolu yëpp alquran day firi boppam wa samaa'i wa taariq wa ma adraaka ma taariq léegi nag yàlla ne taariq boobu boo ko xamul mooy nañ mu saaqibu firiwut ko alquran mooy firi boppam inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraaka ma laylatul qadr bu ne boo xamul laylatul qadri moom de xayrun min alfi sahr mooy guddi gi gën yooyu alquran firi ànd lan yo laylatul qadr muy bis boo xam ne dafa dugg ci biir weeru koor ñu koy làmbatu am na nag ñu ne guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar la wax yi bëri na ci waaye boo seetee baatu laylatul qadr ñett yooyu mu ñëw ci alquran benn bu ne 7 la laylatul qadr 7 baat la 3 fois 7 dalaa jox 27 ñu bëri nag moom lañ jël ñu ne kon 27e jour bi mooy laylatul qadr borom xam-xam yi borom xam-xam yi jàmbaar lañ ñoom moom lañ dar bu rek ne la kon mu noonu la dégg nga alquran ni muy firee boppam jox naa la ci misaal waaye sunna it ni muy firee alquran na yàlla moo yonent bi ne ko wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruun maa wàccee ci yow zikru mooy alquran pour nga leeralal ko nit ñi nga leeralal nit ñi li ma wàccee si ñoom pour ñu am xel kon alquran sëñ bi dañ koy seetantal ndax ñu mën a dañ koy xalaat bëri na ci de laalum yatafakkaruuna yaqiluuna loolu sëñ bi am na lu muy junj waaye toog rek téye téere bi rek bët bu seen mën a wàccee naa kaamil
te yow li nga wàcce xamoo ci dara. waaw seetantal amul. xamul loo ci seetantal wàccee ko par xat sax di ko xam. waaw kay. moo ko gën. moo gën wàccee. am na benn saaba tur bi laa fàtte. waaye sóoratu bàqara. ñaata at la ko jàng juróom-ñetti at la jàng sóoratu bàqara. sa saaba la. ko mokkal ko taxut ko koy jóg taxut ko koy jàng. mais lépp lu xaju ci saaru ndax mën na ko ump. ndax arab la. fekkee na yónent bi. jël benn saar jàng ko lu ma juróom-ñetti at. ñun nag bët bu seen nga ne jàng naa xaay suuf wàcce naa kaamil di jàng parax léegi-léeg nga dagg baat yi léegi-léeg nga tëb loolu taxut a jox alquran jàng ko baax na lool mais jàng ko di ko xalaat boo gisee lii nga ne lii lu tax yàlla wax lii nga dem feneen fekk ko fa mu leeralal la ko dafa am solo loolu ci la lay jëriñ alquran dañ koy jàng ndànk di ko bàyyi xel waaw mais lim bu bëri bi xam ko moo ko gën xam gi moo am solo waaw ndax dafa bokk ci masaadiru moom mooy aslu bi waaw sariya moom li ko taxawal alquran ci la bokk ak sunna kenn mënta xamul looy def ci sariya te jëlewoo ko ci alquran yàlla nag moo wax yónnante bi pour mu leeralal lañu ko moo tax dana am mooy deuxième yoon ci borom xam-xam yi mu fassiroo ni yoon yi ñooy wéeru pour tafsir alquran sunna moo ci deuxième alquran moo ci première ndax yónnante bi moom moo ñu gën a xam li yàlla na ma ci ay baatam boo demee ci saaru Maryam inna allazina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumu rahmanu wuddan yónnante bi mu ngi ko firi ca hadis bële muy Abu Hurayratu soloo ko yónnante bi naan yàlla nee na isa ahaba yónnante bee ko wax isa ahaba allahu habdan naada jibril inni ahbabtu fulanan fa ahibbahu qaala fa yunaadi fi sama suma tansilu lahul mahabbatu fi ahlil ardi am nga wuddan googu yàlla neen ñiy jëf lu baax ñi gëm ba pare da def lu baax danaa def seen biir cofel googu nag yàlla bu yoon tamit nee na yàlla bu gërëmee jaam wala mu sopp jaam daay wax jibril ne ko sama jaam ci barab sàngam gërëm naa ko bëgg naa ko jibril bëggal jaam boobu su ko defee mu yéebaane ci asamaan ne yàlla bëgg na jaamam diw sàngam ñëpp dal di ko bëgg mu ne bëgg goo ñu koy bëgg ca kaw nag moom cofeel googu laa yàlla wàcce suuf waa suuf yëpp bëgg ko muy wuddan gi kon sunna firil nañu foofu ay alquran waaw wa ji a yow ma isin bi jahanama bi mu ñëwee jaaxal na ñu ne jahanama ñu muy ñëwee nan la ñu indee jahanama bisu yawmal xiyaam yonente bi moo ne yuuti bi jahanama yow ma isin laha sab'una alfu zimaamin li kulli zimaamin sab'una alfu malakin yajuroonaha nee na yawmal xiyaam dañ indi jahanama ànd ak juróom ñaar fukki junne ceen yiñ ko ceene di ko ñoddi juróom ñaar fukki junne ceen bu ne ànd ak juróom ñaar fukki junne malaayika ñoom ñooy diri safara loolu mooy aaya boobu wa ji yow ma seen bi jahannama aaya bi Abdullah ibnu Mas'ud nee na bi mu wàccee bi may wax nii allazina amanu walam yalbisoo imaanahum bi zulmin ulaayika lahumul amnu wa hum muhtadun nee na bi mu wàccee saaba yi dafa dis si ñoom ndax ñu ne xamu kenn ci ñun koo xam ne mën nga gëm te sa ngëm mënoo cee tooñ saaba yi wax loolu yonent bi ne leen aaya bi tekkul loolu du tooñ googu sirku lañ ci la ci yàlla jublu kon yonent bi firil na leen ko waaye nam leen ko firilee mooy ne da leen ne Luqmaan bi muy waar doom ji noonu na ko laa tusrik billahi inna shirka la zulmun azim kon sulmu boobu shirku la waaw kon yonent bi leeral na leen ko waaw wa ahidoo lahu mastatatu min quwwatin googu yonent bi nee na ala inna alal quwwati arramyu ala innal quwwata arramyu ala innal quwwata arramyu wax ko ñetti yoon mooy leen quwwa boobu mooy jàng fet waaw nu ñu sànnee fet ba doo mooy xare boo koy def dañ lay war a jàngal nooy xeexee buy militaire yi fetal lañ lay jàngal mais jamono yooyu fett lañ lay jàngal noo koy sànnee léegi xuwa boobu loolu la ci yàlla jublu mu ne noonu nag la xamee ci saaba yi amee ci taabiwoon yi boo ko toppee lu bëri la
waaye tafsir alquran ni mu jógee noonu nag ba jaar ci sahaaba yi jaar ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaar ci sahaaba yi ñëw ci taabiyoon yi la royaatee ba egsi ci ñun tafsir bëri na lool waaye kenn ku ne li la yitteel ci alquran ci ngay def tarkiis am na koo xam ne tafsiram wàllu qiraat ci la gën a tarkiis maanaam ci la gën a dugg am koo xam ne baat yi am koo xam ne jaani bu naxwi am koo xam ne ci wàllu balaaxa bi ci lay dugg ku mel ni Zamaxsari yi am na koo xam ne ci wàllu tasrihaat bi maanaam ni yoonalee affaire diina am koo xam ne ci wàllu xàtt bi kenn ku ne li nga xam ne mooy sa taxasus bi ngay def tafsir ci loolu nga gën a imposé wu seetlu nga ko moo tax tafsir yi luñ bëri du xatal kenn yow loo soxla rek am na téere koo xam ne bi muy tafsir ci loolu la gën a def tarkiis foofu ngay dem mu nekk sa marja seetlu nga ko moo tax tafsir yi bëri nañ waaye tafsir yi beneen bëri sax doyut waaw jamono ji tey kuy tafsir da nga wax ci xam-xam yu bees yi da nga wax ci basamaat bi ma doon wax waaw kuy tafsir da nga ci wax da nga wax ci lu jëm ci affaire jaww ji da nga wax ci lu jëm ba ci forage yi da nga ci wax lu bees yi xew yëpp mu ngi ci alquran moo tax tafsir kenn ku ne la yàlla may ci sa xam-xam booy tafsir daf cay feeñ téere la boo xam ne mooy mujj sa yónnante bi loolu juñu nañ ko fi léegi waaw yàlla moo ko sàmmal boppam nag nam wàccee woon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi nii moo ñëw ci ñun mooy nafar bu mujj boobu ma wax la ne moom la nafaroon ak Jibril Osmaan bind ko ba nga ko bindee mboolem lu ko jiitoon ñu bindoon ci ay der daf la waxoon ñëpp nañ ko lakk ñi nga xam ne amir la ñoon mu yónni woon leen ci ci capital yi islam yi lañ xamee woon mu ne leen lakk leen ko ñu sukkandiku ci benn téere boobu parce que loolu mooy li wér ndax moom la mujj muraaja ak Jibril alayhi salaam kon loolu mooy mujjiza fi mu ne xeet woo dem mën nañ jàng alxuraan pël yaa ngi koy jàng anglais yi français yi séeréer yi wolof yi ñëpp ngay jàng alxuraan xeetu njëkk yi nag yoon seen yónnante yàlla seen mujjiza daf ko yemale fañ yem lay ko yemale kii nag mujjizaam ilaa yawmil baxsi mujjizaam du fi jógee ndax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu laafizuun alxuraan yàllaa ko wàccee moo koy wutul boppam léegi loolu lañ xamoon ci luñ ci barkelu buñ toogee ba beneen jëmmi jamono suñ ko fekkee wee li jëm ci irjaasul quran lu xam solo la te nit ñi war koy xam alquran li ko tax a jóg muy irjaasul quran lu am solo la nga xam ne loolu moo ñu xamal ne lii wax yàlla la amul dara lu ko rax mënuñ cee tuumaal kenn lépp yàllaa ko wax waaw ci xam-xam nam ko waxee nag moo ko xam waaye ni mu ñëwee ci yonent bi ci lisaanu arabiyal mu biin duñ wax sa luxatul arabiya ndax luxa ak lisaan am na uute lisaanul arab buñ ko waxee lisaan du damm waaye luxa mën na am yàq ndax arab yi dañ daan dem di jënd di jaay di dem ci yeneen di dëkk léegi-léeg comme tey wolof téere bu doon wàcc ci wolof pour ndax mën nga ko ciy génne damay dem fële nga ne ko lu tax nga ne pour nangam doo ko ci génne te pour français la dafa am baat yoo xam ne day dem ba day bokk ci langue bi te fekk sa duutoon cosaanu langue bi alquran nag loolu mooy lisaanul arab ndax da nga gis ci alquran baat yoo xam ne nekkul sa baatu arab kon duñ wax luxut moo tax yàlla doo dégg mu ne mukk ne luxutul arab lisaanul arab rek ngay wax fu mu tudd alquran ci biir làmmiñu arab laa waaye du wax luxa parce que luxa dafa bëri façon waaw te baatu luxa ci boppam baatu lisaan la ko gën a sell ndax luxa ci laxwu la jógee laxwu ci la jógee moo tax yàlla doo ko ci dégg mukk muy luxatul arab mukk kon nag loolu la ñu amoon luñ ci waxtaan xam naa ne doyut tuuti na lool gàtt na waaye bu nekkee am na njëriñ rek ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax waaw suñu xol seet na bu baax alaaji Mamadou Moustapha kontaan nañ suñu xol seet na ñii teewi tamit wax dëgg yàlla boo fi noonu yow kenn doo fi wax ndax kenn nit du wax moo tax ñi teew ak ñi nga xam ne ñooy firi yool bi ñoom ñëpp ñoo ko yemale Moussa alayhi salaam bi muy ñaan yàlla Haaruna di wax amiin yàlla ba mooy nangu ñaan gi daf na leen nangu naa seen ñaan yéen ñaar kon kii ñaan ak kii aminu ñoom ñaar ñëpp ñoo doon ñaan kii jàngale ak kii déglu ñoo bokk di jàng yool bu ñëwee ñun ñëpp ñoo koy bokk kon nag yal na yàlla dafa ñu jàppandal téere bi li ci des yal na yegg si jàmm ak sago waaw li koy tax mu yegg na mooy am wér am jàmm am sago xel mu mucc dégg nga de loolu mooy ak tal ak fekkee loolu yëpp yal na la ko yàlla defal ba mën a yegg ci jàmm bëgg nañ mu yegg lool ndax xam naa ne li ci nit ñi dégluwaale ñu ngi ko téye su yeggee rek day baax trop ñi nga xam ne ñoo koy déglu it yal na yàlla ubbil ñu suñu xel yi ban mën a dégg mën a topp
waaw yal na yàlla ubbi ñu suñ xel yi bañ mën a dégg mën a topp kenn ku ne li ngay def sa bopp nga koy defal yal na yàlla fay ñëpp xiw suñ xol sedd na weeru koor yal na yegg ak jàmm fan wiñ ci fukki yu njëkk yi di yërmaane yal nañu yàlla yërëm yi ci topp da njéggal yal nañu yàlla jéggal yi ci topp da goral ci safara yal na yàlla goral ñu ci safara mu yegg ci jàmm te yàlla nangu ko te gërëm ko bi jaay Seydi Wujud suñ xol sedd na bu baax a baax a baax kilifa yi seen xol sedd na ñi nga xam ne mu ne waaw loolu moom loolu bëggoon naa ko si wax mu yoon sama xel mi maanaam kiy jàngale am nga Sénégal moom xamul dayoo kuy jàngale waaye ji nga kuy jàngale du sa bopp ngay defal te jamono dafa toll foo xam ne ki ñu war a dimbali dëgg-dëgg mooy ki nangoo toog jàngale est-ce que ki nangoo toog jàngale bu defoon ni ñi def gàddu mbuus dem wëri jàng dana am tey fi mu ne ñun ñëpp am na ñu dem Dakar am na ñu dem Kaolack am na ñu dem Casamance kenn ku ne yaa ngi dox sa yitte te lii moo du def nii kër gi ñëpp la ci wuutu ñii dem nag di wuutu te moom mënta dem te lii moo ko téye war nañ di ko bàyyi xel ñi nga xam ne ci kër gi lañ xaju ak ñi xajuwut ci kër gi sax te defal yàlla islam tax leen a jóg ak lu baax tax leen a jóg war nañ ko bàyyi xel dépense am waroon nañ ko mën a warlu dépense weeru koor yëpp waroon nañ ko mën a warlu parce que lii ñun ñëpp la ci wuutu nit na bu la nekkalee ci kër nga neel ko ci naaj bi su la neelee ci naaj bi nga neel ko ci kër bi nit mënta ne fépp kon nag ñun ñëpp nañ ci di bàyyi xel su jublotee képp koo xam ne xam nga loo mën a dimbalee nit te yàlla tax nga indi ko fii du yalwaan ndax mu ngay dund mu ngay lekk mu ngi naan laajul kenn dara waaye itteem bi mu bàyyi te ñun ñoo tax mu bàyyi ko itteem bi mu bàyyi te alquran a tax mu bàyyi ko nañ ko jàppale ci loolu waaw bu boobaa dana mën a demee sago mën a demee xel mu dal waaw waaye wax dëgg yàlla di ne damay tafsir xel mi ne fële it ma du sotti xel du jàpp ñaar moo tax daal ñun ñëpp nañ ci jàpp xataa ñun ñii di ñëw di déglu tafsir kuy ñëw boo xamee loo indi it nga indi ko teg ko dégg nga de ki mënta ñëw te mën loolu tamit laa baasa waaye nag ñëpp faslante seen loxo di déglu rajo bi rek waaw tafsir bi pare na suba heure bi laay commencé nangam loolu du ko sottal loolu du ko sottal ku neyal yàlla yàlla neyal la waaye yàlla nag ci nit ñi la lay neyalee waaw ñun ñooy góorgóorlu jàppale ko ci loolu lii buñ bëggee mu sax bu jeexee mu mën koo renouveler waat il faut ñu jàpp ci wetu maddiya waaw jàpp ci wetu lépp waaw saako ceeb sa boo ko indilee këram baax na mu toog tafsir saako dugub baax na xaalis moom la ñuy joxe dépense baax na du yalwaan waaye nag daf da loo xam ne dafa baax tey lii bu doon ci réewi araab yi ñi koy def dañ leen di fay ñoom duut kum neex tafsir duut fu la neex jàngee tafsir yi hatta ñiy nodd si jàkki sax dañ leen amal salaire gouvernement bi dañ leen amal salaire ñiy jiite dañ leen amal salaire ñi ubbi jàkk yi dañ leen amal salaire ndax loolu islam ngay defal te dañ ci wuutu ñëpp waaw loo xam ne ñëpp duñ ko def kenn koy def ñi ci wuutu ñoo ci war a taxaw kon nag loolu ñu ngi koy message la boo xam ne mu ngi woon ci suñu xel ñu ngi ko wax ñëpp ñu ngi ko wax kër gi yëpp taalibe yi yëpp mbokk yi yëpp àddina bi yëpp waaw lii moom kenn moom alaa war na moomut ko de lii àddina bi yëpp ko moom waaw kër gi dëgg la moom ci kër gi la waaye nag àddina bi yëpp ko moom ñëpp ko bokk ndax ku ko déglu rek da nga jëriñu kon nag ñi nga xam ne yàlla may na leen am na ñoo xam ne asaka yi ñu génnee sax mën nañ ko yoonu jox ko waaw asaka moom yow mi ko moom di ko génnee moomula ko donc yàlla da koy jaarale ci yow rek nga war koy jox jaami yëkkati ko jox ko loolu lu am solo la mooy ñiy liggéey ci dëkk bi ñiy liggéey ci tund bi ñiy liggéey ci réew mi waaw kon nag mbokk yi foofu lañ ko yemale ndax tàkkusaan ji dugg si na ñu ngi jéggalu da balu àq bu baax a baax di ñaan yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp defal ñu jàmm defal ñu sutura jaay Seydi Wujud fekkee ne rek yal nañu fekkee déwén barke El Hadj Omar Ndaw suñ xol seet na bu baax El Hadj Maodo jërëjëf kontaan nañu bu baax jërëjëf waaw. mooy ñu lay gërëm bu baax a baax. di rafetlu sa teewaay ci. téye ko noonu rek téye. ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di rafetlu sa teewaay fii ndax sa teewaay fii nii daf ñuy encouragé
daf ñuy ñëweloo dafay dalal suñu xel dafay dalal suñu fit ndax tey xadara bii di xadara Mawlana Cheikh Sidi Ayama Ndaw ki ne ci bopp bi mooy sa way jur xalifa Cheikh Mamadou Basir te xalifa Cheikh Mamadou Basir moom yaay taawam kon ku fi ñëwoon ci njabootu Ayama Ndaw gi dana baax lool waaye yow boo fi ñëwee day gën a baax ndax day mel ni tànki ku tedd gi nga fi ñëwee ndax inna rasul bi qadri mursili bu ko defee moo tax sa teewaay bi day nekk teewaay bu rëy day nekk teewaay bu am solo day nekk teewaay boo xamante ni day dalal suñu xel dalal suñu fit moo tax ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax te sëñ bi waxtaan nañ ci bam nañu tafsir bi lan moo tax la génnewu leen ko wax ñu ci ay wax yoo xam ne waxu sàmm la nee na am na ñoo xam ne dañuy tafsir di tafsir par jumla wala am na ñoo xam ne dañuy tafsir nga xam ni tax daanaka gis dañuy tafsir ma ne ko nag ñun dañuy tafsir par jumla par baat la ñuy firi nga xam ni ku ko dégg man koy xam ku ko dégg man koy xam te lépp loo xamante ni gis nañ ko ci alxuraan bu ñu lëntoon dañuy ñëw ci yéen ñi laaj leen ko mais duñ koy wax mukk si réeré ko dañ koy laajte bu ko defee daal sa toogaay fii daal neex nañu lool encouragé nañu lool ñemeloo nañu lool jox nañu fit lool te it lii rek moo war am ndax lii nii sa cër la yàlla moo la ko jox kenn mënu ko jël ci yow sa baay mooy xalifa Cheikh Sidi Ayama Ndaw mooy mag ci njaboot gi kon lépp lu ñuy def ci xadara bi yow boo fi teewee rek daay mel ni moom teew na fi kon ñu ngi rafetlu sa teewaay bu baax di sant di gërëm di ko ñaanal yàlla may ko fan wu gudd ak wér géram may ko Seydil Habib may ko Seydil Murtada may ko njaboot Ayama Ndaw gi yëpp ak sëtam yëpp ak waa dëkk bi yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura ci barke alxuraan ji ñu doon jàng di gërëm ñu ko ànd ak di ko def ñëpp nga xam ne mosuñ cee taay bàyyi muntu mii di ñàng alxuraan ñu koy gërëm di sama doom di gërëm Habib di gërëm Taxa Ndaw di gërëm Yusuf di gërëm Taxa di la sant bu baax di sant ñi nga xam ne ñoo ñu doon déglu ci rajo bi ak ñu doon déglu it ci site yi sant nañ yàlla bu baax a baax sa tawaay fii daal encouragé nañu. waaw waaw jërëjëf kontaan nañ lool. bi ñu ko déggee yaa ngi koy def ba léegi. waaw ñu ngi suñu xel. dëgg la. Habib kii bi ngeen dem man daf ma koy envoyé sama WhatsApp bi téléphone bi. amul benn darsu boo xam ne nii jàll na te gisuma ko. dëgg la. waaw mu si am jot déglu naa ko. waaw parce que léegi-léegi man bëccëg bi ci laa gën di jàng alxuraan. dëgg la. waaye bu taxutoon loolu damaa ñëw teew di déglu tafsir bi. dëgg la parce que déglu tafsir bi sax moo jàng alxuraan benn la. te déglu tafsir bi li tax moo ëpp yoon. moom da nga ciy jëriñu. ndax dana am lu la lën booy nafar dana am lu la rëcc. mais booy déglu dara du la rëcc. dara du la rëcc moom. te ni nga ko waxee noonu tafsir ñu bëri Sénégal. ñu te am na par jumla la ñuy jàng rek. waaw. dem. am na ñu def sax ñaari hisib ci ñaari heure wala benn heure. waaw ñaari hisib ci loolu xaw na ci kii. loolu moom xam nga da ngay ndaxañ rek. da ngay ndaxañ dem waaw. waaye ni nga koy tafsiree nii. ku ko bëgg a xam. di ko déglu. surtout lu ñu enregistré. boo ci paree sax bu la neexee mën nga tafsir. waaw mën nga tafsir waaw kay loolu lañ ci jublu. bu la neexee sax mën nga tafsir. waaye nag doo yem ci dégg kese. tafsir moom doo yem ci dégg kese. waaw foog nga mën a liir. foog nga xam lan mooy fionu lan mooy faay. waaw xàmmee yooyu waaw. masdar fu muy liggéeyee. ci ñu yooyu mënta ñàkk. naat. xaqiiqi naatu sabab yi. lu am solo la ci tafsir. foog mu ñëw. loolu mënta ñàkk ci tafsir moo tax ku koy déglu. lu ci lënt war nga koy gën a leerluwaat. te itamit ñu bañ a xamale jàng rek ci takkam jabar. dëgg la. fii moom ñu bëri boo takkee jabar dootoo jàng te jàng amul loolu. déedéet. yonent bi ci ñeent fukki atam la commencé jàng. te ni ma ko waxee rek bu neexoon yàlla rek mu jël yëpp na ko mbëpp rek mu dem. mais daf ko wan ni lii duur loo xam ne benn fan la wala ñaari fan la. jàngam alxuraan du wees. jàng diina du wees jàng xam-xam du wees. waaye ñu bëri bu ñu amee jabar rek banañ jàng fu seen xalawa yem daal foofu laa yem te nag foofu nga war a gën a commencé jàngee waaw ndax dafa am muamalaat ibaadaat rek taxul ñuy jàng
xam ni ñooy jullee xam ni ñuy wooree xajee ni ñooy defee loolu taxul nañ ñi di jàng loolu rek du diina dafa am ibaadaat am muamalaat bëri na ñoo xam ne ni ñu jaamee yàlla lool mais ni ñu jëflante ak doomu aadama yi xamuñu ko xamuñ sax nu ñuy jëflante ak seen bopp waxuma laa ni ñuy jëflante doomu aadama yi te xamuñ nu ñuy jëndee xamuñ nu ñuy jaayee waaw xamuñ nu ñu duggalante te loolu dañ koy jàng te lu am solo la boo même buñ jëfandikoowul àtte islam yow nga xam ko surtout koo xam ne ci kër gi la bokk moo tax daal lii moom wax dëgg yàlla yal na fi sax rek waaw yal na fi sax ñuy dégg di topp waaw alxuraan moom du forcé ci réew mu mel nii nga xam ne pays bi àttewuñ islam waaye yow sa bopp mën nga doxal islam ci yow soo ko mënta forcé nit ñi it yow li nga xam nga de ko def alxuraan loolu lay jëriñ alxuraan daal yal nañu ràmm waaw yàlla moo ko wàccee ci yónnent bi mu xam ko saaba yi xam ko muy ñëw ba ci ñun ñun it yàlla nañ ko xam te yàlla xiir ñu ci ñu koy jàng di ko jëfee ñu koy seetan talit buñ koy jàng bañ di ko yàkkamtee amul benn njër yàlla seetul yàkkamte gi de yàlla li ci ne la bëgg mu dugg ci xol yi waaw waaye seetul yàkkamte gi waaw jàng kaamil baax na wàccee kaamil baax na waaye boo ko heure boo ko wàccee war nga ci am ay junne xam-xam yu bees yoo xam ne bokkut ak bi nga wàcce woon bu njëkk ndax heure boo ko liiree da nga ci gis lu bees waaw kon nag nañ ci taxaw góorgóorlu ci ñun nag suñ maam daf ko fonkoon alaay mot ndaw alxuraan rek la bëggoon bëggutoon leneen lu dul alxuraan moo tax njaboot gi taalibe yi nañ ci góorgóorlu taxaw ci sa yawaaqit ku koy liir xam nga ne borom yawaaqit bii xam na alxuraan soo yawaaqit boo mën a liir arab xam nga ne kii li muy wax nii yàlla moo ko jox sotti ko ci xolam waaye du lum jàng ci kayit waaw ni mu ko sottee ci xolam nag yawaaqit bindi boo ci wax mën nga cee génne ay alxuraan bindi boo ci xool bàyyi ci xel mën nga ci génne ay alxuraan waaw kooku lu mu xam ci alxuraan la ko xamee lu mu xam ci alxuraan la ko xamee kon nag nañ ci ngënk suñ déggee ji téye ko bu baax a baax am naa ne am na lu Yusufa junj ñu yemale foofu kàddu gi yal na yàlla matal lépp yal na yàlla matal lépp nga tàkkusaan jon nga def ñaan yow daal fi mu ne alaay moom mun la ci encouragé waaw baax na daal moom même sax bu doon weeru koor bi sax léegi-léeg xam bis boo xam ne ci semaine bi waaye loolu jot du ko maye waaye am nga sëñ Omar Ndaw par ajuma lañ wax ne la daan tafsir par ajuma mu julleen ajuma ba génn rek mu tafsir waaye bu amoon bis boo xam ne nii dana am heure boo xam ne ñëpp dañ koy xam du dëbbat bu set waaye semaine bi sax benn bis baax na ba weeru koor ñëwaat dana baax su nekkee téere bi jeexut ci diggante bi weeru koor da nga koy mën a mottali waaw téere moom même boo cee firi ñetti ay ñeent sax doy na waaye li nga wax nit ñi dégg ko xam ko rek dafa am solo moo gën firi lu bëri te kenn du ko xam waaw loolu moo am gën njëriñ waaye lii moom bu continuer lu ci nit romb boo amee farlu dëgg-dëgg da nga ko xam te doo ko fàtte waaw jërëjëf kontaan nañ ci yow bu baax waaw nga def ñaan suñu xol sedd na nañ bokk jàng Faatiha ñetti salaatul Faatiha صلاة تملأ أسل والأبد سمانا مكانا مضروبة في كل حدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.